kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aouzu bika min masdati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun. gannaaw bi ma sant yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala julliwaat ci ab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat bu baax sunu kilifa yi di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéeni ji nga xam ne ni moom lañ am ci liggéey lislaam yàlla sama borom bi subhanahu wa taala dafa leen ci lu koy njort di leen baal wax bu baax di leen baal xaq di ñaan yàlla lañ ko dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ko ci alhamdulillahi rabbil alamin waaye di ñaan itam yàlla na yàlla sa borom subhanahu wa taala doole def jàmm ci réew mi bu baax a baax ba campagne bi nga xam ne ci leen nekk àggale ko ci jàmm ak salaam ba élection itam yàlla sa borom subhanahu wa taala def ñu àgg ci jàmm ak salaam rawat na àgg ci ak dal ba kenn ku ci ne dem tànn sa mbër ba nga xam ne nii moom nga bëgg tànn mu wutu la ci réew mi ki nga xam ne nii itam moom nga bëgg mu wutu la su ma ne mu wutu la nag la ma ci namam mooy mu wutu président Sall ndax président Sall nee na du def troisième mandat ba waral gars yi ñoom ñu ngi ci seenub liggéey may ñaan itam ki nga xam ne nii dafa dem ba am xelam jaxasoo xamul kan la war a tabba su boobaa buy dem di watu ji sax na ñaan yàlla ne ko yàlla maa ngi la ñaan kat yàlla nga jubbanti sama xel wareem sama xel ba ki gën ci réew mi ma waateel ko loolu itam lu am solo la waaye mbokk yi bala maa ñëw ak yéen ci secret bi ñu war a joxe xam naa sax lii dinaa ci defaat benn vidéo spécial waaye daal incha allah bi ñu bàyyi xel ne tànn sa mbër lu am solo la bu ko kenn doy del kon naa yem foofu ñëw ak yéen ci lii nga xam ne nii moom laa leen war a àggaleel ci vidéo bi nga xam ne vidéo bee passé doon nañ ci waxtaanee lenn ci tawat yi bay wax ne képp koo xam ne nii bëgg ngaa faj ko feebar yoon bi ci ngay jaar loolu nag ay chiffres la yoo xam ne nii waxoon nañ ko ku bëgg xam ban chiffre la nii ngay jaar nii ngay jaar nii ngay jaar loolu leeral nañ ko ba andoon ci juróom-ñaari tomb muy juróom-ñaari chiffre nga xam ne chiffre bu ci ne doo tëb rek ne jël naa chiffre waaye la ngay def mooy adat ko di ko adat ba mu taxaw ci chiffre bii waaye nga xam ne boo ko adatee da nga ko wàññi loolu boo demee ci vidéo bee passé rek da nga ko ci gis insha allah rabbi tey nag li ma bëgg ànd ak yéen mooy gannaaw ba nga xam ne yow si jëmma day xool nga ko ba xam ban chiffre ci la taxaw ak itam ban tawar la doon ak itam nag nga koy fajee kon loolu ci lay ñëw loolu nag nii rekk la yomb la bu fekkee ne lu jëm ci wàllum jinni la niñ koy saafara bu dee jinni la bindal ko sootul jinni bu agsi ci way naa la mas na sama maanaam nga yaatal mim ga bu agsi ci way naa la mas na sama nga yaatal mim ga dugal ci moom ki nga xam ne nii moo feebar nga bëgg koo faj moom ki feebar nga bëgg koo faj nga dugal ci turam ak turu yaayam su boobaa nag moom si jëmmam turam mooy faree kaw waaye turu yaayam moom mooy faree suuf nga yeggale ba saar ba jeex insha allah bi nga jox ko mu takk ko su ko defee day dana am jàmm wala bu la neexee ba léegi nga takkal ko dañuy wax reenab yoolaale waaw su dee ngelaw da nga koy bind falaw la anoo kaana mina musabbihina la bis bi banna ilaa yawmi yub'asuuna maanaam bind ko ba àgg ci fa nabas naaw nga yem foofu soo yema foofu nag da nga koy bind waaye ban lim koy bind muy lim 161 nga koy bind insha allah bi nga jox ko mu jëfandikoo ko kon ngelaw la dana génn ba set soo neexee ba léegi xam nga fexe dama la waxoon arena bi yoolaale waaye fii da ngay wut xobi yoolaale mu di ko naan wala mu boole ko ak mbind ma ba léegi takk ko insha allah rabbi su ko boole mbind ma di ko jëfandikoo yàlla sama borom subhanahu wa taala mën na ko caa dimbale su dee lu jëm ci wàllum ngelaw loolu ak la caaju su fekkee nag lu jëm ci wàllum ab liggéey la nga xam ne yow xool nga ko ba xam ne lii kat ab liggéey la nga danga koy bindal fallaxi ak naasi lu ci ne 777 nga koy bind insha allah rabbi soo ko defee daal mu sangu ci di ci naan njabar ga dana daal di toj insha allahu taala kon lu baax la fallaxe ak naasi 777 rek nga koy bind jox ko mu koy sangu di ci naan yàlla saa borom subhanahu wa taala dana toj la nga xam ne mooy njabar insha allahu taala ba tey bu dee lu jëm ci wàllum cat xam nga cat day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sama xeet bi la leen di sonal mooy lu jëm ci wàllum cat kon yàlla ñu yàlla saa borom subhanahu wa taala di musal ci cat nañuy muslu bu baax a baax ci cat su boobaa da ngay delluwaat ci alxuraan bu léegi rek nga bind faatiha boo xam ne nii day ànd ak wa in yakkaadu waaw faatiha boo xam ne nii day ànd ak wa in yakkaadu nga daal di koy bind boo ko bind ba noppi nga boole ko reenum neew ak reenum ngeer sangoo ko waaw reenum neew ak reenum ngeer nga koy boole nga daal di koy sangoo wala nga bind ko ba léegi 92 nag boo xoolee mooy jàpp li nga xam ne mooy limu Muhammad maanaam Muhammad boo ko bindoon miim xam miim del soo ko arrêté turu Muhammad la jox insha allah xam naa turu Muhammad woo sax
bis du ñàkk dana si ñëw moom itam andi ci ay tegtal yoo xam ne ni lu am solo lool ci wàllu doomu aadama yi ak la caaju waaw bu fekkoon damaa yem ci lii rek day doy sëkk waaye kon bu dee cat daal incha allah rabbi ñaari ñu wax la boo ko defa baax na waaye ni yaakaar mu boole ko ko renum new ak renum ngeer sangoo ko wala nga bindal ko waaye ni yaakaar limo Muhammad maanaam limo 92 incha allah rabbi su ko jëfandikoo daal yàlla sax barab sax daal dina ko ca dimbali baax a baax su boobaa nag bu dee 92 nga ko bind moom da koy sangoo waaw da koy sangoo incha allah taala ba tey bu dee tooy la waaw bu dee tooy la nana ko defal nandal goo xam ne ni gu yéeme la nandal gu yéeme bu baax lool waaye nag ñu bàyyi xel bu baax a baax déglu ni ma la ko waxee nga defee ko noonu dafa am garab yoo xam ne nii dañ koo tënk ci muy jaaju xulada mooy lan ay garab la yu mu war a jëfandikoo jaaju xulada mooy jar jinjar xorom lay du daqaar taarkaal soo ko defaree ba pare da wut benn bool rek mu defal ko ci bu ko defee mu fanaanal ko ci biiti nag suba teel mu door ko naan bu fekkee du jamono koor su fekkee jamono koor bu xëyee mën na koo defar su ko defaree nag bu amee frigo mën na ko caa def ndax mu xaw a nugg tuuti su ngoonee mën ko jëfandikoo waaye su ko defaree day bàyyi ba nga xam ne nii nag dog jot na bu dogee ba pare mu jël ko su ko jëlee mën naa xam naa la ci gën tam mooy buy dog mu jëfandikoo lu yem maanaam lekk lu yem rek door koo lekk nii su ko jëfandikoo mën naa bàyyi bu guddi nag ba nga xam ne li ñuy wax waxtu mbëstal jot na mu door togg laax lu yem su toggee laax lu yem def ko ca déedéet su toggee laax lu yem jëfandikoo ko laa bëgg wax maanaam am naa ne day togg laax lu yem incha allah bi jëfandikoo ko ndax lan lay doon ba nga xam ne naan na ko moom kat mu am lu ko dimbali ci si biir bi waaw kon loolu lu am solo la ci gën a moom bañoo yàq maanaam togg lu ëpp loo xam ne du ko doyee dara naan lekk togg lu yem ci ab biiram rek waaw bu fekkee ne jàpp na ne bu ko toggee tam bu ko joxee nit ñi ñu jëfandikoo ko su ko neex mu togg lu bëri tibb ci lam soxla la ci des mu jox doomu aadama loolu ak jaamu yàlla incha allah bi waaw bu fekkee tam ba léegi nag taw yi yëpp ñu wax la yow xamoo ban yoon ngay jaar ba mën a arab dañ koy defal hôpital ndax hôpital ñoom itam am nañ ay jumtukaay yoo xam ne mën nañ koo xool mën na koo saytu wala nga dem ci sëriñ boo xam ne moom itam mën na koo xool mën na koo saytu dafa am tawat yoo xam ne tawat hôpital la am na ci tawat yoo xam ne du tawat hôpital tawat sëriñ la am na yoo xam ne da ngay boole sëriñ ak hôpital incha allah loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax su dee feebar bu ñuul nekk cité wala picc kajoor maanaam lu mel ni hémorroïde yaakaar naa sama jotaay yi passé mas naa ci indi ak leeral di wax ne soo gisee ñu naan picc kajoor dafa nekkoon picc boo xam ne nii li ci ëpp kajoor rek la daa ko fajee comme da danaa la demal kajoor léegi nag mujj gi nit ñi di wax picc kajoor ñii di wax hémorroïde ñii di wax hémorroïde interne ak externe loolu nag ñaar la bi ni ci biir ak bi ni ci biti bokkuñ waaye saa yu demee ba génn ci biti def ab picc rek loolu la ñuy wax picc kajoor waaw doomu aadama nag ñaari day xool tawatam mu koy tuddee feebaram su loxo doon métti danaan dafa yor loxo bu bëtam doon métti mu ne daa yor bët bu bañam doon métti ñu ne daa yor bañ loolu ñun waxu nit ki ñun la ñun loolu tàmm nañ ko kon moo tax ma ne la bu fekkee ne da koy def lu mel picc kajoor wala aw yaram di faral di tàng wala mu dem ba jàpp aw yaram muy xob wala bu dee góor gi muy dem ba yàq li nga xam ne mooy ndoxam mandiyum wala du am sentiment bu nekk soxnaam wala bu nekk jigéen itam mën naa dem ba ñàkk sentiment ci wàllu sëy ba wala muy xat wala muy sëy muy métti wala yooyu am na ay tegtal yoo xam ne nii mën na leen ko jox waaye tey damay def foofu point xam nga lii dama ko andi joxe ko te yàlla tax lii kenn ku ci ne mën na koo def comme garab dafa xaw a sensible te waa xel comme xëy ñun ñi dañuy liggéey garab yi comme ci daal ñëwal ci ñun ñu faj la waaw ndax boo jëlee lépp ràcc ci penc bi su yàggee nag ñëpp duuti mën a faju ndax lan da ngay dem ba yow ma daa defal garab doo defal garab waaye da ngay toog di wax te am na ñoo xam ne mënuñoo liggéey garab yi te garab yi nga liggéey ba pare nag bàyyi ko fi amatuñu benn sens kon moo tax tegtal bii nga xam ne nii day topp ci yow mi am tawat yee tegtal boobu ñu baal ma mënuma ko jàllale waaye li may jox waxe mooy ku ci feebar te bëgg faju incha allah boo jokkoo waa cabinet médical Khelcom Khair muy ñun ñi ci numéro boobu ci suuf sama caméraman dëgg rek waaw boo ñëwee incha allah bi dana la mën a jàppale ba nga faju ñu xam ne tam waa Khelcom Khair seen traitement seerut lu ci waay am itam danañ mën a jëflante ak yow incha allah bi ba nga am wér loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax kon yërmande la ci def dimbal ak yërmande xam nga yii yëpp may joxe ay millions la waaw ndax am na ñoo xam ne ndeysaan ña nga toog seen kër
c'est que yi ñuy joxe ñoom la ñuy jël di ci faj taal am na ñoo xam ne ñi ngi yëkkati seen téléphone di woote di wax ne sax ñu ngi ciy gis résultat mooy tegtal yi ñu joxe te loolu lañ bëgg ndax ñun nekkuñ di joxe da dagg waaw waaye nag la nga mën a joxe da nga koy joxe la nga mën a joxe nga lii mënu ma ko joxe loolu wàññiwul dara kon ñoo leen santal baax di leen gërëm di leen jaajëfal di leen jéggal di leen jéggal di ñaan lépp loo xam ne nii wax nañ ko ci yàlla na yàlla saa borom subhanahu wa taala jàppandal loola xanaa leen rek lan leen di ñaan muy ngeen abonné ci chaîne bi te partage bu baax a baax ak aimé gi day waral waa YouTube xam ne ñii kat lii ñuy seetaan sawar nañ ci waaye partage gi itam day waral ñi nga xam ne xamuñ koon ñu xam ko loolu rek mooy jubluwaay bi su ma neexoon lii ma xam ma toog ci dëgg sama tànk ku ñëw ñu jëflante ci ak yow fañ na ñoo xam ne nag lii ma joxe tegtal yi sax su ma neexoon joxe ko li jëm ci wàllu ndoxam si waaye li ma wax léegi da ci xaw a feeñ muy garab sensible gu mu xaw sensible dañ koy toggee yooyu loolu day xaw a ay am ay bekk ñan parce que di ngeen xas ak ren ak xob ak meññite yooyu yëpp day faj waaye daal am na ñoo xam ne ni boo leen waxoon dara daal rek yàkkamti damay laaj si message di wax nag ne doomu aadama ñaari bëri na ñoo xam ne dañuy ñëw ci barab bi jël fi ay garab léeg-léeg nit émorite dal ko mu jël émorite dem ni garab bi baax na yebal fi kenn koo xam ne asma wala estomac moo ko dal li lay war sóor yi dama leen ñaan rek ku ci jël garab mu baax ci yow dana man ka ba ma amee tawar sàngam ba ma fa demee fajoon naa garab gi baaxoo ci man tey ngaa dem laaj ko boo ñëwee ñu orienté la teg la ci yoon boo xam ne boo fa jaaree mën nga jox garab yu baax yu wér te wóor loolu rek la waaye doomu aadama léeg-léeg mu ñëw ngay wax ak moom nan ko loolu daal naka la manifesto maanaam di ko analyser ngir mu nga laaj jox ko mu tontu delloo la day dem ba jàppan sax leneen la loolu dañu bàyyi xel baax a baax kon jërë ngeen jëf tey fii laa yem ak yéen incha allah ba beneen yoon mu ñëwaat yéen ci beneen bind wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Bousso Isaani muy di su ngeen dégloo ma jaaleeti leen koy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu doon ko ma del seeti jooy saa waaja saab sang saab sëriñ boom nga bu aqal koom ka jëf jooy ba xottiku jugal way ka fees sab xol bare mbat ba sax leneen lu dul moom amul fum dem ci sab xol te sant ko kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey